nga dem toog ne man xaw ma foo jógee booy. demal rek yéen ñaar ñëpp ngeen sësuma nii 1 mètre bi kan si. Diagne sapeur. pourtant ñoo toogoon léegi nii daa dugg léegi pour waajal waxtu bi quoi. ban waxtu. waaw waxtu julli bi. waaw yow kooku dañoo tane. yéen sax yéen attends yéen ñu waxtaan quoi sérieusement faratay jàpp ñaata la. yow si question bi nga bokk de. yomb yooyu noonu yomb. ah daa yomb daa yomb. laaj ma si saari kaw yi saari yi daa suufe. waaw waxal rek waxal nañ commencé. 20 yow bettoo ma woon yow. nga def ak sa fulaar bi nii. c'est vrai que yéen ñaar a mën a ànd quoi franchement. waaw léegi xamoo leen xaaral ma xamal leen quoi. comprendre faratay jàpp. sa waay juróom-ñaar la. juróom-ñaar la 7 kase la. 7 mooy juróom-ñaar. yow la mooy farata sax. farata mooy yoo xam ne nii bu manqué sa jàpp baaxul moo xam ne ay obligation la comprendre. bi si njëkk ni Google nga ko jëlee. du Google loolu noonu sa waay yàllaa ko. yow booy lëkkaloo yow bu ñu waxee rek nga ne Google yow la ñu loolu nekkul Google yonent bee ñu ko indil sallallahu alayhi wa sallam. comprendre topak bu bees bi yow xanaa doo ko dégg topak. desaay li ma leen di wax ñor na leen wala ñoru leen. loolu laa bëgg waxal nii dafa dekk di dóor ay sound boo non wax nii rek na wax waxal noonu rek waxal xam naa mënuñu see jël yoo xam nga lu tax booy da nga maa soof nga sa los bi di mel ni am ngot. waaw da nga maa soof trop. waaw waxal. faratay jàpp man sa waay moom dama xaw aj nee na daa dof léegi si ay kaana xaw ma tuppaak ak xaw ma lan nii rek waxal li mais xam naa man lu ma xam moo ko. faratay jàpp juróom-ñaar la bi si njëkk mooy yéene ah bi si topp mooy raxas kanam ah beneen bi mooy raxas sa loxo ba si conc yi bi si toppaat 4e bi mooy massa bopp comprendre juróomeel bi mooy raxas say ñaari tànk ba si dojoor yi fii ba si kii cheville bi quoi après bi si tes mooy gaaw ak ragg loolu la loolooy faratay jàpp léegi leer na yéen sax attends comme ku dul jàpp moom xam naa julli moom mënoo leen ko quoi léegi wax ma quoi mën ngeen fàtte xëy waaye yooyu fàtte bismillahi rahmaani rahim mënoo leen fàtte xam am na saar yoo xamante ni yàlla da koo bind ba pare te wàcceegu ko saar yooyu sax mokkal nañ leen ñu dañoo kawe dof ngeen de yéen da di waaj a dof quand même da di waaj a dof booy jàng du wees yonent bi nee na talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin mu ne sàkku xam-xam farata la si jullit bu góor ak bu jigéen bi saa neex ngaa waxal mais booy ñun ay kaana la maa ngi dem julli ji kii nii yëpp Google la ko jàngee te Google loolu neex nga fay def fii déglu ma kii dëgër naa bopp trop nag tëj naa trop mais nag gaañ kon booy bi dalaa convaincre mais tey moom waaw nangu nag booy wax na dëgg de booy farata julli boobu muy wax man sa mënu ma ko te ba mu juddoo ba tey moom laa doon jàng te faratay jàpp moom damaa bàyyi si wetu si faratay jàpp taal jàpp bi 14 la 14 nit man naa jàngi naa dem oustaz mu namel dem mu jàngal ma nee na loolu noonu weesul jàng alxuraan wax dëgg fa na yàlla dama koy dem topp dama koy dem topp waaw ma xam sama diine wax na dëgg il est temps waaw daf may piir dama lay xaañ yow lu ma wax wala you know. Les ablutions. Je formule intérieurement l'intention de faire les ablutions, puis je dis Bismillah. Je lave mes mains 3 fois jusqu'au poignet, en m'assurant que l'eau passe entre mes doigts. Je me rince la bouche 3 fois en prenant de l'eau dans le creux de ma main droite. Je rince le nez 3 fois en aspirant l'eau de ma main droite et de la rejeter de ma main gauche.
Je lave mon visage 3 fois. Le visage est déterminé par tout ce qui se trouve entre le bas des cheveux et le menton et d'une oreille à l'autre non comprise. Je lave l'avant-bras droit 3 fois du haut des mains jusqu'au coude, compris. Je lave l'avant-bras gauche 3 fois du haut des mains jusqu'au coude, compris. Je mouille mes mains, puis je les passe sur ma tête de la partie supérieure du front jusqu'à la nuque et de la nuque à la partie supérieure du front, une seule fois. Je me masse les 2 oreilles une seule fois, en utilisant l'index pour l'intérieur et le pouce pour l'extérieur. Je lave le pied droit jusqu'à la cheville 3 fois, en m'assurant que l'eau passe bien entre les orteils et sans oublier le talon. Je lave le pied gauche jusqu'à la cheville 3 fois, en m'assurant que l'eau passe bien entre les orteils et sans oublier le talon. À la fin des ablutions, je dis Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين